bi ñëpp def mu nekk ñoo xamante ni ñu baax lañ mu nekk ñoo xam ne ñu sori woon ci man lañu ay nit lañ ñoo xamante ni au-delà de rédaction bi ñu séq man ak ñoom dañu tissé woon excellente relation man ak ñoom dañu doon waxtaan leneen lu dul liggéey bi. Abou Sy dafa sori woon ci man parce que c'était mon homme de confiance j'avais l'habitude de l'appeler mon homme de confiance parce que toutes les tâches difficiles yi gën a metti moom moo koy def moo sax moo daan volontaire ne man maay def lii donc Yoro Diallo et toutes les tournées moom moo daan génn parce que même les ministères dañu bëggoon liggéeyam tournée yëpp moo daan génn bu dee liggéey la boo xamante ni ça demande beaucoup d'efforts moom moo daan génn parce que moom moo daan volontaire moom it. Quant à Ousmane moom sama chauffeur la woon on partageait beaucoup de choses donc ñoom la ñoo xamante ni ñu excellente lañ ci man ñu extraordinaire ci man aussi ñoo dem. avant ci guddi gi ñu ngi doon waxtaan. mu naan ma je ferai le maximum pour que lépp loo xamante ni def nga ko leeral commencé nga ko. ma tàmbale ko. du ma def dara ci métier bi loo xamante ni di nga ko umpale. on partageait d'excellentes relations man ak moom. moo tax bi mu raccroché ma dem di sangu génn ñu woo ma ne ma il n'est plus là jour ba léegi mënu ma ko gëm. D'ailleurs bi muy dem muy naan ma on avait beaucoup de projets on partageait beaucoup de choses man ak moom au-delà de rédaction bi on avait beaucoup de projets bi muy dem mu ngi may wax ay projets ma ne ko soo ñëwee on commence ça. Malheureusement. yàlla daf doon wax daf doon taxaw rédaction mu ne ma tant que demuma ba couvrir guerre man Abou Sy ma ne ko mu ne ma du ma am lu ma neex su guerre amee ñu war a leeral war a dem yónni ma man DG donc loolu moo nekkoon suwe wa mënuma la wax ñàkk bi nu mu mel ci man jàmbaar mënuma la ko wax durant toute ma vie musuma am lu ma mettee lu mel nii tey lii lu metti la ci man parce que j'ai perdu des frères duñu samay collaborateurs de duñu samay confrères de mais c'est une partie de moi qui est partie donc lu metti la ci man mënuma ko expliquer depuis barki démb je n'arrive pas à dormir mënuma nelaw dafa mel ni ñu ma bokkal ndey ak baay ñoom ñoo dem ci conditions yi nii donc ñàkk bu metti la ci ñun bu metti. lan nga mujjee dund ak ñoom lu des sa bopp loo xam ne tey mënatoo ko fàtte mu des sa bopp. ci Abou Sy li ma mujjee dund ak moom yu bari chaque jour dañ doon nekk du am heure wala minute boo xamante ne du ma envoyer message wala mu war a bind dara ne ma corriger ma wala xoolal ma. 9h25 lañ doon wax man ak moom bi mu dugalee chapeau ba pare ma woo ko téléphone le jour de l'accident demaguma bureau ma ne ko c'est excellent jàmbaar parce que jàmbaar laa ko doon wooyee mu ne ma tu seras fier de moi déjà ma ne ko je suis déjà fier de toi mu raccroché ma dem sangu ñu woo ma ne ma il a fait un accident. bu dee Yoro la li ñu mujjee dund mooy j'étais au bureau avant muy dem maa ngi ko fekk mu toog ci moto bi ma ne ko yow moom da ngay isolé rek mu ne ma non quand je n'ai rien à faire ci biir je préfère ma toog fii di cogiter quoi. ma ne ko c'est excellent ma ne ko ministère des finances microfinance woo nañ ma nee nañ tu as fait un excellent boulot continue comme ça dina baax mu ne ma yaay sama idole. Le chauffeur Ousmane moo ma doon yóbbu moo ma doon indi c'était mon chauffeur bi mu dem mu ngi naan ma sama doom dafa feebar maa ngi dem mais su ma ñëwee après xam naa dinaa concentré wu tuuti ci moom ma ne ko incha allah vas-y dina baax quoi ne ko yow moom jàmbaar nga tournée yi yow da yaay dem quoi. donc mu nekk ñett ñoo xamante ni ce sont d'excellentes personnes mosuma am ak ñoom ay xaar ma yàlla mosuma leen wax dara def leen ko ñu hésiter jamais donc loolu laa mujjee dund ak ñoom.